mission matal nañ ko wax dëgg yàlla matal nañ seen mission mooy li ñu doon xaare ñoom ñaar yëpp def nañ ko li Leyti wax xam nga ak li Assane wax amatuma dara lu ma ciy teg lu dul di oo dëkk bi yëpp di leen gërëm fukki penc yeeg ñaar yëpp ñu ngi leen di gërëm rawatina nag Caaroy Géej ak suñu mbokki séeréer yi di leen wax ni naaf yoo ma xameen a ñaaja andi rek ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm waaw ndax ñooñu ñooy buuru pël yi nag waaw ñooy buuru pël yi ñooy buuru tukulóor yi di wax ni Lamine ginnaaw ay jàmm tey boo gisee li Leyti wax dañuy wax mbokki sénégalais yëpp ñun am nañ produit boo xamante ni dafa mat liñ ko doon doyee Leyti mii bu xoolee at ci ginnaaw dund na loo xamante ni ak champion am loo xamante ni dund ko sax ci arène te yàlla bu mu ko dund man mii dund naa ci làmb loo xamante ni ñaanuma yàlla sax sama doom rek dund ko ndax moom laa am ak xale caaro yii mënuma am lu ëpp xale caaro yi tey bu ma doon wax sama xol mooy xale yi ku leen laal dig ma laal barki sëñ Tuubaa Mbàkke damay wax sax lu nar a dal xale yi sax ci mbëri yàlla na ma dal mbëri yëpp nag laay wax li ko dale ci ba ci Sa Thiès sax lu ko nar a dal yàlla na ma dal ndax bu dul dara sama rakk la te jàmm laa ko yéene ndax jullit la sama doom la ndax ajjuma lañ ne li may wax dama ko gëm adduna amul solo bëri nañ ñun ñi ngi ku nekk ñi ngi dox sa combat ñun xam nañ duñ toog lu yàgg te bëriwuñ li ci am solo rek mooy mbokki caaro yi xale yi caaro yi yëpp ñi ngi leen di wax comme lamb ji jeex na ci jàmm nañ ñun ñëpp ñu wàcce xol yi wàcce tàppe yi man samay kilifa ay kilifa Leyti bi yëg na ci dara wax naa ko ay kilifa fu samay kilifa yu gën a fort ci man oo nañ ma te buñ ma ñaanee mënuma sukk samay oom may leen Sa Thiès sax nee na damay invité añ mais na ko def ceebu dijji man ceebu dijji laay lekk na ko def ceebu kocc waaw basmatique ndax lii mooy adduna Sénégal lii mooy Sénégal ñëpp dañuy wàcce xol yi man bi may wax ci lamb ji pour jaay produit wi la te la ma bëggoon am naa ko musu leen a gis lamb ba leen am lamb amee ba léegi wax leen ndax mës ngeen a gis lamb juñ jàpp ba mu des une semaine ñu yokk billet yi amul ci lamb rek Sa Thiès rek la ma si am maa ne xam nga loolu di ñaanal Gaston nag yàlla na ko yàlla may wér mention spéciale ndax ki muy bàyyi tamit ku yaru la wax dëgg yàlla nañu waxante dëgg ku yaru la xam nga ñun nag maag liiru vous êtes des frères Lamine bi xam na ko Babacar dong moo ñu jaxase Babacar ki ñu jaxasee ngi ni maag liiru jaan di wax ne Caaroy Géej waaw Caaroy Géej li Leyti wax rek lépp lu ci nit waxaat ci lu ñaaw rek jàppal ni sama jëmm ji nga ko wax nañ jël lépp teg ko ci suuf ñaanal ñaari xale yi ñu xool li ci kanam mën nañoo dem ba làmb boolewaat leen. non xam nga sama turandoo ku ko mës a tooñ mu baal la rawatina sax te mosuñoo gis kum tooñ man képp koo xamante ni wax naa loo xamante ni dérangé na la rek maa ngi sukk ci turu écrit Caaroy di la jéggalu ndax adduna amul solo xamul ndax adduna amul solo ñun suñu produit lañ yor ku ci nekk la nga nekk daf lay jaral te ñun li ñu nekk rek daf maa jaral nee naa la lépp lu laal rëg-rëg rek damay ñaan yàlla balaa raal Ahmed Dem wala keneen na ñëw ci man ba pare loolu suñu ginnaaw la ne lamb ji jeex na nañ xool li ci suñu kanam ku ci nekk di wax nag yaa na kat di wax mais ñun li ko Leyti waxee rek kaddu gépp président ngi nii toog Baye mi Jaay ngi nii toog coach yaa ngi nii Leyti li mu wax rek loolu la ñuy ànd Leyti nee na képp ku génn ci Caaroy wax lu ñaaw rek jàpp na ni moom moo ko wax kon loolu kon amatul dara luñ ciy wax di ñaanal rek yàlla na ko yàlla defal jàmm di ñaanal Sa Thiès yàlla na ko yàlla defal jàmm ndax ma ñàkk ñu joma déet lépp nag yéen la yéenay seytaane yi lu jiit njaag yéenay seytaane yi yéen da ngeen fekk nit mer ngeen dëkk ko micro yi naa ko leel di wala li yéen la waaw maa ngi jéggalu ñun am na ñun ma ne jéego kii xaadimal Moustapha lañ ko tuddee bàyyi leen caaxaan yi kii li mu def nii yaakaar naa ne yaa ngi doon séntu tey mun la dugg na fii génn na fii am na grandeur taxaw devant toute la population sénégalaise ne leen ku ma tooñ baal ma defe naa ne loolu yéen da ngeen a waroon tàccu ba weq seen caméra yi salaamaaleykum wa rahmatullah
moog liiru dañ leen di tëggal combat waaw. non li ma bëgg a wax sax léegi liiru non liiru lii tax ñu bàyyante ma ak moom il faut que ñu tëggal ñu lamb ci digg Ndakaaru ñun ñëpp ku mën sa morom duma bu ko delloo na avance bi dina ko delloo yàgg na kaa delloo. waaw waa ñooñu yàlla guddal seen fan te wéral seen i cër wax naa ko ci interview bi fële arène nationale parce que ku ne xam na ne yaay ak doomam ni mu neexe waaye itam ni mu naqare ci boo xamante nii maanaam mu ngay jongante ji wala muy defi leneen sagam ñi nga xamante nii maanaam maanaam juruñu leen biologique ñoom ñooy dem par exemple tey bay tiit ba ci crise ak ñoomin seen yooyu astama ñoom ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla ñoom ñoo leen meññ amul dara nag lu ñu leen mun a waxal rek lu dul ñaanal leen yàlla subhanahu wa taala mu bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te mu ànd ak wér ba ñu lekk seen njëriñu ay doom loolu rek lañ leen di ñaanal. jërëjëf président ñëw. shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla jul ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi santaat suñu borom ci ajjuma yororo ajjuma ju ñu daje fii li ñu fi tax a daje nag mooy jàmm di Sénégal moom ak sutura di ko ñaan yàlla ak xewal gannaaw ay nag jàmm li tax ñu tuddee ko ay nag combat la woon combat bu ko jub xam na ni xol ki nga gën a jege ku nekk rek sa xol ci moom lay nekk yéen ak pas-pas boo mën a am mooy suñu borom defal ko réussite dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim nag génn nañ ci alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax parce que yàlla defal nañu ci sutura suñu mbër def na préparation bu baax def na ci ay frais da ci ay coono yu méttee ba suñu borom defal ko sutura ak staff bi mu àndaloon di liggéey yëpp kenn merew ci sa morom kon donc loolu sutura la kon nag ñaan yàlla mu sax ñaan yàlla suñu borom defal ñu xéewal yaatu ba li nga xam ne kenn ku nekk bëgg na ko ci sa gox te yàlla dénkuñu ko may ñu am roi des arènes Thiaroye-sur-Mer pas-pas bi jiitu na fi yàgg na fi ñi ko fondé woon ñu ngi fi nekk ay mbër Khadim Ndiaye toujours damay wax mbër yi ndaw yi ne ko dee leen bàyyi xel Khadim c'est parce que toujours boo xoolee combat bi volonté bi mu ci porté li mu ci dégg daanaka sax mbër mi dégg ko kon donc kooku jar nay bàyyi xel bu baax a baax parce que mu ngi boole lu ko neex ak lu ko naqari pour suñu borom defal ñu sutura ñu ngi koy xool nag yàgg nañ ko topp depuis que moom muy bëre mbapat te ku xool ci moom làmb dina la respecté parce que jusqu'à aujourd'hui làmb yabu ko kon donc dañuy dénkaat mbër yi ñu gën ko jàpp gën a jàppante ci seen biir bokk ndey bokk baay parce que ñun ñi nga xam ne ay coach lañ ñun ak ñoom ñoo bokk même famille parce que fii ñàkk bokk sant wala ñàkk bokk tur wala ñàkk bokk kër moo fi nekk mais kenn ku ci nekk fi mu toll ñi fi nekk ci ay mbër di bëri keek sa maam ak sa maami morom la woon wala sa papa ak sa papay morom sa yaay ak sa yaayu morom kon ñooñu famille lañ nag bu leen yàlla boolee da ngeen di ànd bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo kenn ku ci nekk loo gis muy nuru taas ci sa morom bul dem di ko wax ma sàmba wala ma dem ba jàkkaar loolu ak moom nga wax ko jox ko ay ndénkaat ne ko tegal fii sa tànk boo tegee fii sa tànkat suñu borom mën la defar réussite donc man loolu laa leen di dénk di retourné waat encore nag ci léegi Modou Sène di président Bama Ndiaye Assane Ciss de coordinateur Khadim bi fi teewal mbëri di mag man mi fi représenté coach yi léegi ni mu ko waxee rek daj na ci mbapat loo xam ne nii ñaanuñu yàlla mu daj ko ci arène parce que lu bari xamal nañu ko ku daan dem di yëpp benn oto nga ci yëpp ñaari nit dem ba ngay yëpp ñetti nit dem ba oto bi fees ba ngay bàyyi oto bi dem ba di jëli beneen oto dem ba maal yi ngay def say bagage sax nga fay def nit yokkute mu ngi am kon donc yokkute gu ko moom yëg na ko te xam na ko te sant na ci yàlla te aussi tamit ku dund loolu traverse ko am nga yaakaar ni fii nga toll nii am nga gëm-gëm am yaqin am yaakaar ni di nga ko weesu ba am leneen parce que am nga loo dund lu métti métti xam nga ko te nit ki lépp loo dund rek aventure lay doon ci yow loo xam ne boo xam ne ni foo mën a toll rek di nga xam ne ci sa kanam buñ la ko waxee ak buñ la ko xool kon donc nag bu ne nañu bàyyi lépp apaiser lépp teg ko ci suuf ànd bokk ndey bokk bàyyi kon donc ñun en tant que coach ñu ngi jégalu CNG di jégalu coach yëpp parce que bu ñun buñ defee erreur ci làmb ji tamit émotion làmb ji moo toll woon foofu rek peut-être que dégg nañ benn wax xëy na wax bi bu laalee suñu mbër mu am lu ko gàllankoor lépp luñ gis ñu def ko ci combat bi rek loolu moo ko waroon ñu ngi tuubal di ko tàmbale ci ministre des sports ñëw ci président Bira di ko tuubal ko comité bi yëpp
di jégalu ñëpp di wax ne leen erreur la te nit matul bu nit matoon xëy na erreur yooyu yëpp coach dina dugg ci làmb ba génn ci làmb du def erreur mais nag ñu ngi jégalu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax te yàgg fi lool yàlla defal ñu sutura xeew la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh